préparation physique presse borom Thiès mu ngi noonu ñu ci bataille mystique bi ndeysaan ñaari adversaire yi Borenda maa njool la Borenda maa njool la ndeysaan ci bataille musique bi presque nga doon yor ñaari bale daw di ñëw loolu mooy bale sëgg bale yi nu ngay sëggee noonu mooy bale ko war a bale fii moo war a jaar waaye moo tax ne du ma jaar fi ngay bale bale la tànk yaay tey laa ma musique waaye bale ko yore bi doolam waaye musique bi doon war am ji affaire sëriñ si léegi ñëw ko def waaye Fall baa ngi waxtaan ak arbitre yi mu ngay ree mbëri daa mel ni léegi dañuy mu ngay waxtaan ak arbitre bi reeraan Ndiol maa ngi noonu kon lay fi day métti Souleymane day métti walaay lay saabu day métti jàmbaar da koy def de wala nga wax nga jàmbaar la sama classe yi mënuñu ko waaw presse jàmbaar la presse bu mën na mbër de tànk yëpp loolu lamb rek nga taxaw ñu lay liggéey sa doon kontaan ndeysaan lamb ci sekoom lay dee na wala amul fenn am na li mu def nii bu la yàgg ci benn ma romb la xaw ma la xamaanuma la mu ñu dugg sa tànk mais Souleymane presse mat na mbër de presse mat na mbër presse ngeen naa si nit ñi yàgg yàlla bokk lan la bokk ak ñoom yàgg xanaa si nit ñi yàgg ña jamono ñoom jamono Moussa Fir xaw na nit ñi nga xam ne ay déedéet dañ lan lool presse daa mel ni foofu la bokk waaw du ma la denc man damay maam de